dal leen ak jàmm ñu dikkaat rek faram-fàcce waxati ci wàllum passeport diplomatique yeeg ak coow lu rëy la ko topp tax yéenekaay bi ne boo moyul nag ci jamono ji daanu jëm ci ab procédure d'urgence ci assemblée nationale te loolee nag privilège bi couple Wagué ak Sall amoon nag dina fi jeex tàkk libération xëy di dikkaat di àddu ci coow li di trafic passeport yeeg waaye itam trafic certificat de nationalité procès fictif ba ci trafic passeport diplomatique yéenekaay bi ne wàllum procès fictif yi nag Amadou Fall nee nañu ko ràpp pour viol ak réduction di wàññi ko peine ci jamono joojee nag Jaaju Condé plainte dikk na diisal ay mbiram ci wàllum trafic passeport diplomatique yooyu beneen guinéen moo dikk daal di ko laaj ñu fay ko 15 millions di fukki millions ak juróom ab visa la ko waroon a lijjantil waaye nag loolee mujjee naa tàbbi ci ndox mi ci guddi gi moom Jaaji Condé nag moo ngi ci guddi gu bët setagul ñi seenu ëllëg lëndëm mooy doomi réew mi faatoo bitim réew enquête yéen kay xëy def ci ab enquête bu yaatoo waaye ñoom ñooñe ak seenu mbokk nag jafe-jafe rek la ñuy dund ci guddi yi firnde gi rek mooy ancien basketteur bi faatu fan yi nag ba léegi néewam moo nga naju ca Sam Antonio Amadou Fall Gueye ne ñaari fan jàpp ñetti fan yoo gis rek daanu indi ay néew ci ndimbalu waa ministère des affaires étrangères te koppar ya ñu ko jagleel naka moo ngi toll ci 400 millions Boubacar Faye bu Horizon Sans Frontières njàqareem yépp ci kaw soxna yi ñàkk seenu borom kër ak seeni doom la ko teg ndax ci jamono ji la mu gis rek moo di dañ leen a bàyyi seenu bopp Vox Populi xëy xuus nag bu baax a baax ci wàllum élection locale yi ak caution ya ñu war a déposer yéenekaay bi ne fi mu ne nii nag waa caisse de dépôt et consignation nag ay chèque la ñu war a jot ci candidat yi nga xamante ni ñoo war a bokk ci élection locale yooyu kon ci jamono ji nag mbooleem candidat nag ci ab chèque nga war a déposer sa caution muy parti politique coalition de parti ak personne indépendante ñoom ñëpp naka seenu xaalis ci chèque de banque la ñu ko war a déposer le quotidien yéene kaay xëy déposer ay mbiram ci mbiru Khalifa Sall ak Bamba Fall ñoom ñaar gisewaat nañu maire bu Médina Bamba Fall naka dafa bëgg a faluwaat Khalifa Sall bëgg rek a wéy di contrôler Ndakaaru l'observateur nataalu son excellence Macky Sall ak suspend bu rëy ba muy xaar naka ci wàllum tabaate gi nee na fi mu ne nii ab xiini mi ni dëgg lay dund Walf Fadjri yéene kaay di ko feelu waaye moom la ko jaaxal rek mooy ëllëgu transhumant yi ci élection locale yi yéene kaay bi nee na daal seenu pa suba am na ci lo yéene kaay bi nee na daal ñoom ñëpp naka seenu suba am na ci loo xam ne leeragul dara yéene kaay l'observateur ne liste électorale yi tey jii naka lañu koy siwal coow li tàmbale suba xibaar boobee nag moo ngi ci l'observateur yéene kaay ñu xëy yeggee leen ko le quotidien mandat di dikkaat ci ñaar fukkeelu anniversaire u batalo Joola bi ñu jëm nag Macky Sall la mu ca bëgg rek mooy fexe ba ñu def ko ab fête nationale ñëpp di ko màggal Sud Quotidien di ñu fàttali waat rek xew-xew weeru mars yi nee na daal enquête ba puusul paasewul demul fenn te ba saa si tembe nag kenn mun a gula situer les responsables te monté ay bakkan yu bari ñoo si rotoon Témoin quotidien Pape Samba Mboup la xëy di témoin ay kàddoom Pape ne wàllum passeport yi ñuy wax nag justice daf see war a dem ba jeex te waruta am benn parparloo wàllum trafic visa itam moom Pape Samba Mboup lam ciy sàkku rek moo di ñu fexe bu ràññetle waajaana maar ak ñi doon trafiqué wax na itam ci mbirum Karim Wade nee na Macky Sall def na lu ne ngir rek na tëjlu moom Karim Wade boobee nee na itam leen rek lay digal son excellence Macky Sall te mooy mu fexe rek ba indiwaat ñoom Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba Matar Cissé Aminata Touré ak Boun Abdallah Dionne tàggat yaram Ligue des champions niki démb nag waa Barcelone dañ leen a toroxal tocc ñetti bal ci dara la leen waa Benfica dóor suñu lamb yéene kaay rëg-rëg la xëy dalal nee na jàmbaar la am na doole te mën a bëre goneeg caaroy gàngoog ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg